alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala ñu dikkaat incha allah suñu téere al aqidatul wasitiya li cheikh al islam ibni taymiyata rahimahullah war a dikk incha allah ci suñu bindu ñaar fukkeel ak juróom di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu boole ñu defal at tawfiq lima yuhib wa yarda. ñoo ngi woon ci bind bi jàll ci ay ahadis yoo xam ni borom téere bi gaaral na ko mu làmboo lenn ci melokaani borom bi subhaanahu wa taala ñu war ko saxalal comme ni nga xam ni noonu lañ ko war a saxalalee li ñëw ci alquran ci ay melokaan. li nga xam ni cheikh bi indi woon na ko kon ci ay ahadis ci bind bi jàll bi ci jiitu woon di hadisu anas mu nettali ko al buxaari wa muslim naka noonu al imam ahmad wa tirmizi muy xadis bu lamboo melokaanu alqadam wa rijl muy ndaggu ak li nga xam ne moo di tànk ñu war koo saxalal borom bi tabaraka wa taala comme ni mu yee ci màggaayam bañ ko gam-gamle ak i mbindeefam. bokk na ci melokaan yi nga xam ni ñëw na sax ci xadis yi cheikh bi indi muy sifatul kalaam di melokaan wax di loo xam ni ñëw na ci alquran ci adil yi nga xam ni indi woon nañ ko, waaye sunna it indi ay melokaan li nga xam ni mooy wax yu aju ci wax mu am ci loo xam ni dafa ñëw ci anamuk matale maanaam kalaam bi sifa amma, waaye mu am yu ñëw ci anamuk jagle mooy kalaam bi sifa xaasa, kon mu ñëw ci sunna ci anam yi nga xam dikk na ci alquran. lu deme ni ki wax yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa baynahu wa baynahu tarjuman wala xijaaba yaxjubu, muy xadis boo xam ni al buxaari wa muslim nettali nañ ko di xadisu adi ibn xaatim mu ji xamle ni amul kenn ci yéen lu may ni boroom dana wax ak moom te du am digganteem ak boroomam tarjumaan ju fa nekk di leeral kenn ka waxi keneen, du amit sax kiiraay gu nekk ci diggante wala xijaaba yaxjubu comme li yàlla wax wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. loolu kon wax la joo xam ni sax na ci xadis bi ñeel borom bi subhanahu wa taala ci anam goo xam ne gu maatal la kalaamun aam. naka noonu wax joo xam ni ñëw na ci sunna it di kalaamun qaas mooy annida te mooy wax ju ànd ak kàddu comme ni mu ñëw ci alquran ayaat yu bari yu koy tegtale wa yawma yunaadihim fa yaqulu maada ajabtumul mursalin wa yawma yunaadihim fa yaqulu ayna surakaai alladina kuntum tazumun. mu ñëw ci alquran ay baat yu bare bari ayaat yu bare bari di saxal sifatu nida taxal li ñu xam ci nida dafay ànd ak li nga xam ne moo di kàddu, waaye fii yonente bi sallallahu alayhi wa sallam feddli ko maanaam bi sawt fa yunaadi bi sawt nga xam ne moom dindi na bépp lënt bu nit mënoon a teg comme ñi nga xam ni dañuy saxalal yàlla ay wax ñu demee ni kal ashaira, waaye nag wax ju bokku teg yàlla saxalal boppam wala yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saxalal ko ci sunna te mooy dañu wax ni kalaamun nafsi maanaam wax la joo xam ne daal fii nafsi rabbi subhanahu wa taala waaye amut sawt amut xarf la sawta wala xarfa fi. loolu nag wuuteeg texte bu leer sax ci saxiihul buxaari ak muslim fa yunaadi bi sawt borom subhanahu wa taala bu yawmal xiyaame bu ñëwee di atti jaam yi dafay wax loolu, wala bokk waxanteeg aadama wax ko wax ji ni ko inna allah yamuruka an tuxrija min duriyatika ba'than ila nnaar. naka noonu moom ay ahadis yoo xam ne cheikh bi indi woon na ko lamboo melokaanu kawe wane ni borom subhanahu wa taala fawqa xalqihi fawqa arshihi ala almaxluqat. mu bokk ci kon ay ahadis yi ñëw di wan ni borom subhanahu wa taala fi sama comme ni mu ñëw ci alquran amintu man fi sama. sunna it mu ñëw sax ci saxiihul buxaari ak muslim ci xadisu abi said ala ta'manuni wa ana aminu man fi sama, yàlla di woote ngir ñu
wala boog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sàkku ñu wóolu ko ndax huwa amin bal mu wax ni ana aminu man fi sama maay ki nga xam ni ki nekk ci asamaan man la wóolu tànn ko yónni ko kon nag ñu war ko wóolu naka noonu comme ni mu ñëwee ci xadisu jaariya di xadis boo xam ne la bale ne al Buxaari Muslim nett ne comme niñ ko waxe xadisu Abu Saïd waaye mu ñu ci xadisu al jaariya mu ni ko ayna allah qaalat fi sama ana yàlla mu ni ko mi ngi ci asamaan di xadis boo xam ni yàlla imam Muslim nettil na ko muy xadisu Muawiya ibn al-Hakam as-Sulami kon lii dafay saxal borom bi subhanahu wa taala al ulu mu bokk ci melokaanam ulu mu ñëw ci alxuraan ayat yu bari yu koy tegtale comme ni mu rombe woon waaye sunna it bokk ci li koy tegtale ñu war koo saxal comme niñ ko war a saxalee ci alxuraan ginnaaw loolu kon cheikh bi toftal ci li nga xam ni mooy sifatul maiya mooy fi bindu tey bi tàmbale mooy isbaatul maiya comme niñ ko xamee ci ayat yim indi woon ginnaaw bi mu indee luy tegtale kaweeg borom bi tabaraka wa taala ni mi ngi ca kaw ma nga ca kaw arsh mu indi yeneen ayat yi wane ni nag ànd ak loolu mi ngi ànd ak i jaamam moom mu nekk ayat yoo xam ni am na ay qara'in yi wane ni ànd gi mu ànd ak i jaamam tegtale wu ni dafa ànd ak ñoom ci jëmmam ndax wa fawqa arshil majid bi zaati comme ni ko ibnu abi zayd saxale ci muqaddimam kon yàlla fawqa al arsh bi zaatihi waaye nag wa huwa maa zalika maa al ibad aynama kaanu mi ngi ànd ak i jaamam fu ñu mën a nekk comme ni mu ñëwee ci alxuraan wa maakum aynama kuntum naka wa maahum aynama kaanu ak li nga xam ne ay ma'iyaat xaasa la inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muxsinuun innani maakuma asma'u wa ara kalla inna ma'i rabbi sayahdin ay ayat yu bari yéen yi tegtale almaiya al amma di wane ni borom bi subhanahu wa taala mi ngi ànd ak mbindeefam yépp waaye léeg-léeg ci ay jaamam mu ànd ak ñoom ci ànd goo xam ni guñ leen jagleel la àndug dëgëral àndug dimbali àndug sàmm ak wattu lay doon inna allaha maa alladina taqaw walladina hum muhsinun kon yàlla mi ngi ànd ak i jaamam waaye ndax ànd googu dafay dàqwanteeg wax gi ñu wax ni huwa fawqa al arshi bi zaati mi ngi ci kaw arsh déedéet kon am na ci ayaat yooyu luy wane ni ànd gi moom lu ñu firi la lu ñu xam la moo di borom subhanahu wa taala dafay ànd ak ñoom ci xam-xamam wa anna llaaha qad ahaata bi kulli shay'in ilman peeg na lépp ci xam-xamam kon dafay ànd ak lépp ci xam-xamam naka noonu dafay ànd ak lépp ci gisam wallahu bima taamaluuna basir nga xam ne bi mu ne wa maakum aynama kuntum daf ca teg wallahu bima taamaluuna basir dafay ànd ak ñoom ci gisam kon ak ci xam-xamam naka noonu wa maahum aynama kaanu summa yunabbi'uhum bima amilu yawma alqiyamati inna allaha bi kulli shay'in alim yooyu yëpp bu ci nekk di ànd ak xam-xam bal aaya boobu dafa li ko jiit sax xam-xam la alam tara anna allaha ya'lamu ma fi samawati wa ma fi l-ardi ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aynama kaanu kon nag maa yegoo gi xam ne ñëwoon na ci alquran sax ñeel borom bi subhanahu wa taala waaye mu ànd ak qara'in yi wane ni ma'iyya ilmiya la ak yeneen melokaan yi nga xam ne fiha al ihaata lu demee as-sam wala subhanahu wa taala ma'al ibad bi sam'ihi dafay dégg seeni kàddu yépp bi ilmihi ci xam-xamam bi basarihi ci gisan di leen gis bi sultaani nguuram di dox ci ñoom bi qudrati kàttanam di wéy ci ñoom bi iradati naka noonu lépp lu ko soob ci ñoom loolu muy nekk kon mi ngi ànd ak ñoom ci anam yooyu yépp waaye loolu tegtiwul ni mi ngi ànd ak ñoom ci jëmm comme niñ ko xamee di wax ni ma zilna nasir wal qamaru maana dañu nu di dox weer wi ànd ak ñun te weer wi fa mu nekk ak fi ñu nekk bokkut te weer wi mbindeef rek la naka noonu jant bi kon fa min baabi awla borom bi subhanahu wa taala ànd ak ñun maanaam te du ànd ak ñun ci jëmmam comme ay mbindeefam la ñuy àndal te du ànduk jëmm fa min baabi awla baynahu wa bayna xalqi kon nag manes naa saxal maiya googu sax ci alquran ba noppi nag saxal kawe gamu kawe ca kaw arsh ci li nga xam ne si moom moo di jëmmam kon du dàqwante kawe gi li nga xam ne moo di maiya gi te mooy ànd gi
cheikh bi ni kon wa qawluhu afdalul iman an taalam an allaha maaka aynama kunta kon mu indi ay ahadis yuy saxalal borom bi subhanahu wa taala almaiya comme ni mu ñëw ci alquran lu koy saxalal almaiya ginnaaw bi mu indee luy tegtal ak kaweem comme ni mu ko indee woon ci alquran mu ni wa qawlu afdalul iman li gën ci al iman an taalama nga xam an allah an yàlla maaka mi ngi ànd ak yow aynama kunta foo mën a nekk cheikhul islam ni xadisun xasan axrajahu tabaraniyu min xadisi ubadata bni samit di xadis boo xam ni ku demee ni ki al-Albani dafa wax ni daif fi daif al-jaami naka noonu ñenn ci borom xam-xam dañ ko wéradil ala kulli xaal lu jëm ci wàllu maiya loola moom lu wér la borom bi subhanahu wa taala maana aynama kunna mi ngi ànd ñun fu ñu mën a nekk kon loolu sax na ci alquran sax na ci sunna it lu koy saxal sunna su wér di ko dëgëral kon kay xëy na la ñuy wax rek mooy lu jëm ci wàllu def ko mu nekk afdalul iman maanaam xam loolu nekk afdalul iman loolu mu dafay laaj maanaam daal di dogu ci li dafay laaj am ci li nga xam si ni moom moo di firnde ju leer mu wér ne xadis bi wér na waaye lenn ci maanaay xadis bi moom sax na ci yeneen ahadis xadis bi dafay nuroog waxi borom bi subhanahu wa taala ci xadisu diin al ihsaanu an taabud allaha ka annaka taraah fa lam takun tarahu fa innahu yarak man dafay làmboo xadis boobu dafay làmboo maanaa bi maanaam lu dul wax ni afdal mooy afdalul iman loolu wax ni mooy afdalul iman lii def cay dugg te it sax booy xool foofa da ngay gis ni loola it martaba bu kawe la al ihsaan martaba bu kawe la ci li nga xam mooy al iman waaye al ihsaan maanaam moo gën a yaatu lii ndax dani an taabud allaha ka annaka taraah loolu ñëwut ci xadis bi mooy afdal iman an taalam an laa maak aynama kunta an taabud allaha ka annaka taraah loolu ñëwut ci xadis bi waaye beneen wàll bi mooy fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak loolu ñëw na ci xadis bi an taalam an laa maak aynama kunta an taalam an laa yaraak wa tawakkal ala al aziz rahimi alladi yaraaka hina taqum wa taqallubaka fi saajin loolu moom loo gàttañ war nga ko fas ni yàlla mi ngi lay gis mi ngi xam sa mbir di la gis waaye loola lam lay jural mooy nag nga dem fu gën a kawe maanaam nga dem fu gën a kawe te mooy an taabudallaha ka annaka taraah nga xam ni boo amee lii rek loolu mën na la yóbbu foofu mooy saa boo xamee ni yaa ngi yëg ni yàlla mi ngi la gis foo mën a nekk yàlla mi ngi ànd yow foo mën a nekk ci xam-xamam ci kartanam ci gisam ci sañ-sañam ci nguuram loolu soo ko xamee dafay yem sa biir ak sa biti bu ko defee nga daal di tiit ragal borom subhanahu wa taala loolu daf lay pousser nag nga mujj ba sa imaan yéeg ba mel ni ki da ngay jàkkaarloo ak borom subhanahu wa taala boo koy jaam kon lenn ci maanaa xadis bi sax na ci xadis jibril ci al ihsaan an taabudallah ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yarak bu dee jëmmi maaku aynama kuntum loolu leer na ci alxuraan wa maakum aynama kuntum bokk na ci li nga xam ne indi na ko mu ni wa qawluhu ida qaama ahadukum ila lsalaati fala yabsuq qibala wajhihi fa inna allaha qibala wajhihi wala an yaminihi walakin an yasaarihi aw taxta qadamihi mu tekkee ni muttafaqun alayhi mu waneen kon rawahu albuxaari wa muslim loolu di xadis ibnu omar radiallahu anhuma moom it lamboo saxalal borom bi subhanahu wa taala al qurb moo di jege ngir wane ni kon xadis yi du dàqwante kaweem maanaam borom bi subhanahu wa taala aliyun wa qaribun aliyun bi zaatihi qaribun aydan ku jege la kaweem googu sax ca kaw arsh ci jëmmam du dàqwanteeg jegeem gi ndax jege na moom ala kulli xaal ci melokaan yooyu nga xam ne fiiha al ihaata ñu tudd ko bu geneen jege amit yusbatu lahu kama yalax bi jalaalihi wala yunafi moolu waxu subhanahu wa taala comme niñ ko xamoon ci sifatu nuzul ñu koy saxalal ak wàcci te duñ wax ni kat buy wàcci dafay jóge fa nga xam ne mooy
ak wàccam day làmboo bàyyi al arsh mu widd comme ni ko ñenn ñi di maanaam tasawuree ka taxayul kon daal des ko koy saxalal comme ni mu yee ci màggaayam desu ko xiyaas ci mbindeefi desu ko natt ci mbindeefi kon mu ni su fekkente ni kenn ci yéen mi ngi ci julli fala yabsuq bu mu tifli qibala wajhihi ci kanamam fa inna allaha ndax yàlla qibala wajhihi dafay nekk ci kanamam mooy kii nga xam dafay julli yàlla dafay nekk ci kanamam kon dañ koy saxalal ni kiy julli yàlla da nekk ci kanam waaye du tekki ni nag nekku te kaw arsh comme ni mu ko saxalal boppam ndax li leer mooy waxu borom subhanahu wa taala amul wuute afala yatadabbaruna alquran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fiha ixtilaafan kathira alquran amul woroo amul wuute te yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ay waxam tamit amul woroog alquran bal dafay dëggal alquran di ko dëggalal wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa waxyun yuuxa kon nag li mu indi du dàqwanteeg li alquran saxal du dàqwanteeg moom ci bopp ni mu saxal te mu wér kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamle na ci saxiixul buxaari muslim ni aji julli ji yàlla dafay nekk ci kanamam du dàqwanteeg kaweem googu mu saxal ci alquran ak sunna mu ni wala an yaminihi maanaam wala yabsuq an yaminihi aji julli ji bu mu tifli ci wàllum ndeyjooram ndeyjoor dafa nekk loo xam ni mukarram lu ñu teral la walakin an yasaarihi waaye buy tifli na tifli ca càmmooñam wàllu càmmoñ o taxta qadamihi wala ci ron ndaggoom ndax càmmoñ bi kat léeg-léeg am ñu julle ci wàllu càmmoñam bu nekkee ci biir sàppi masalan kon diyey mu di ko def waaye na ko def kon buy tifli na tifli ci ron ndaggoom loolu tamit dafay delluwaat rek ci béréb bi muy jullee ak wàccuwaay bi ko nit ñi jox su boobaat am na nu muy demee day jéem a seet feneen foo xam ne si ni fa lay def tiflem yooyu moo xam musuwaar bu mu yor wala ci ay yéreem fu mu ko mën a def foo xam ne du nekk luy lor keneen su fekkee mënul ñàkk a tifli mu ni muttafaqun alayhi maanaam albuxaari muslim kon nettali nañ ko naka noonu ci beneen xadis ba léegi ci saxalal borom bi subhanahu wa taala ak jige te jigeem googu du dàqwante kawem googu di xadisu abi hurayra mu ne allahuma rabba samawati sab'i wa rabba al arsi al azim rabbana wa rabba kulli shay'in faliqa alhabbi wannawa munazila altawrati walinjil walquran a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta akhidhun binasiyatiha anta al-awwalu falaysa qablaka shay'un wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay' wa anta al-zahiru falaysa fawqaka shay'un wa anta al-batinu falaysa dunaka shay' iqdi 'anna ad-dayna wala 'anni ad-dayna comme ni ko Cheikhul Islam indi waghnini min al-faqri di xadis boo xam ni mu ni rawahu Muslim kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def li nga xam mooy tawassul ci borom maanaam ci rububiyati llahi subhanahu wa taala li samawati as-sab'i wa lil arshi al azim mu ne allahuma yow yàlla rabba samawati yow mi borom asamaani as-sab'i juróom-ñaar wa rabbal arshi al azim yow mi borom arsh bu màgg ba rabbana yow mi suñ borom muy ar rububiya al amma lil ibad wa rabba kulli shay'in ak rububiyatu al amma li kulli shay maanaam nekk bu ma nekk borom lépp maanaam bind lépp moom lépp yore mbiri lépp faaliqal habbi wan nawa mu def tawasul ci nekk gu mu nekk di xar li nga xam ne mooy di bépp pepp ak bépp saal nga xam ni ca loolu ci lay mën a saxe pepp yi balay sax dafay xar naka noonu saal yi kii def loolu ci kartanam mu musulu mu sàkkoo maanaam jokku ci melokaanam yooyu munazila tawraat wal injil yow mi nga xam ni yaa wàcce tawraat ak injil wal quran al quran xadis bi la bokkoon tudd tawraat wal injil ak al quran comme ni nga xam ne noonu ko al quran tudde wa ansala tawraat wal injil wala wa ansala tawraat wal injila min qablu hudan linnaas wa anzala al furqaan
kon borom tabaraka wa taala boole na leen tudd comme ni ñëw ci sourate Ali Imran naka noonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole leen fii tamit tudd kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di def tawasul ci wàcce gi yàlla wàcce téere yooyu maanaam rububiyatuhu bi inzali hadhihi alkutub ginnaaw loolu kon mu ni a'udhu bika min sharri nafsi wa min sharri kulli dabbatin anta axidun bi nasiyatiha bi mu defee tawassul yu rëy yooyu ci rububiyatullahi subhanahu wa taala al amma wal xaasa mu ni maa ngi sàkkoo muslu bi ka ci yow maanaam nga musal ma min sharri nafsi ci ayu sama bakkan wa min sharri kulli dabbatin ak ayu bépp dabba lépp luy dox kullu ma yadib anta axidun bi nasiyatiha boo xam ne yow yaa jàpp ci naasiyam muy kanamu kawar gi nekk ci aw jëwam loolu di kinaaya rek ci maanaam lépp loo xam yaa ko not lépp loo xam mi ngi ci ron sa noteel te lépp ngi ci ron noteel borom subhanahu wa taala mooy ki not lépp wa huwa alwaxidul qahaar wa huwa alqaahiru fawqa ibaadi mooy ki not ay jaamam noti mbindeefam kon nag muy def tawassul ci kooku te mooy yàlla mu ni antal awwal yooyu ki nga xam ne yaay ki jëkk muy tegtale azaliyatullahi subhanahu wa taala muy jëkk gi nga xam ne amul tàmbalikaay amul fu mu tàmbale fa laysa qablaka shay dara jëkku la yow yaay ki jëkk loolu di feddali kon wa antal axir yoway ki mujj waaye mujj borom subhanahu wa taala ànd ak abadiya ba faw amutug yam mu ni fa laysa baadaka shay mu feddali mujj googu sa ginnaaw amul leneen wa anta alzahiru fa laysa fawqaka shay wa anta albatinu fa laysa dunaka shay ñaar yi wàll yi mooy shahid ci xadis bi yow yaay ki feeñ yaay ki féete kaw yaay ki kawe fa laysa det fawqaka shay'un dara di la féete kaw kon loolu fiihi shahid min anna allaha subhanahu wa taala aalin ku kawe la waaye yeneen tegtal wane ni kawe googu ala al arsh bi zaati mu teg ca ni wa antal baatin fa laysa duunaka shay yoway ki jige xam lépp dara gënulaa jige dara nëbbuwut ci yow inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama kon al zahir dafay tegtale kaw ak borom bi subhanahu wa taala al baatin dafay tegtale ak jigeem mooy ki jige ci xam-xamam dara umbu ko wal alimul xabir mooy ki dara na buut ci moom inna allaha la yaxfa alayhi shay'un fi l ardi wala fi sama mooy ki nga xam ne moo gën a jigéeb jaamam ci xam-xamam ginnaaw bi mu ne wala xad xalaqna al insana wa naclamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa naxnu aqrabu ilayhi min xablil warid ñoo bind nit xam li jax-jaxal ci xolam ñoo ko gën a jige buumi xolam ndax yàlla moo ko bind moo ku ko bind biteem bind biiram te it lépp lu bind mu xam ko alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir yàlla moo bind te lépp lu bind xam na ko moo bind biir yi bind biti yi kon moo la gën a jege sa bopp sax ci sa xam-xam waaye jëmmam moom ma nga ca kaw maanaam du dàqwante kawem gi kon nag dañ koy saxale lépp loo xam saxal la ko boppam kon allah subhanahu wa taala aalin wa qarib ku kawe la waaye ku jege la ci melokaan yëg yëpp yi nga xam ne fiiha al ihaata dafa làmbo ak peeg ci ay jaamam comme niñ ko tudd léegi peeg leen ci xam-xamam ci déggam ci gisam sañ-sañam kàttanam ak yu ni deme mu ni iqdi anna dayna wa aghnini min al faqri rawaahu muslim lafz biñ ci gis aqdi anna dayna fi anni la wax wa aghnina min al faqr kon maanaam mooy dafay ñaan borom subhanahu wa taala fayal
ñu suñuy bor wala fayal la sa bor yow fekkee da nga def mufrad baat bi maanaam yombalal la ba say bor mën a fay nga mën ko fay waaye woomal ñu walifu ñàkk maanaam doo yem ci boo amani bor nga yem ci fay ko waaye day jox la it leneen ba dootoo soxla di leb keneen wa aqnina min al faqr rawaahu Muslim. kon li shahid mi rek mooy wa anta zahir fa laysa fawqaka shay wa anta al batin fa laysa dunaka shay loolu dafay tegtal ni borom subhanahu wa ta'ala ku kawe la waaye ku jige la te jigéen googu nag moo di ni xam-xam bi moom fes na ci lool comme ni mu ñëwee ci alquran wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid mu tekki ni wa qawluhu lamma rafa'a as-sahabatu aswaatahum bi dhikri أيها الناس اربعوا على أنفسكم فإنكم لا تدعون أسما ولا غائبا إنما تدعون سميعا بصيرا قريبا إن الذي تدعونه أقرب إلى أحدكم من عنق راحلته متفق عليه di xadis boo xam ne xadisu abu musa la xadisu abi musa al ashari radiallahu anhu muy nettali nii ñu wax ni loolu mi nekkoon ci xaswatu xaybar bi saxaaba yi yëkkatee seen baat ci tudd yàlla ñu wax ni lim doon wax mooy allahu akbar la ilaha illallah mu ni ayuha nnaas yéen nit ñi irba'u ala anfusikum maanaam ndànkal leen wayafal leen ci seen kaw ci seen bopp maanaam bu leen taral mbir mi ci seen kaw di yëkkati seen baat loo xam ne daf leen di sonal comme yàlla ngeen di woo te moom mi ngi dégg jowul ngeen di kon ëppal ci kàddu gi xanaa lu fuñ leen ko sante ngeen war ko faa def mu ni fa innakum ndax yéen la tad'una asamma wala ghaiban woowu leen koo xam ne dafa tax wala koo xam ne dafa fàddu maanaam nekku fi ko absent kon ki ngeen di woo ku teew la qarib samiun mujibu du'a mun leen la tad'una asamma wala ghaiba loolu làmboo kon dàq melokaanu samam wal ghiyaab ci borom bi subhanahu wa taala bi tafsil maanaam ci détaillé ko comme niñ ko xamee manhaju ahlu sunna wal jamaa fi nafi wal isbaat an nanfiya ñu dàq bil ijmal ci ijmal mooy tënk su fekkente ni alquran wala sunna dañoo tënk go bi tafsil su fekkente alquran ak sunna dañoo def tafsil te mooy détail kon bokk na ci dàquk tafsil mooy tudd li ngay dàq borom bi subhanahu wa taala dàq sama muy tax ak li nga xam moo di xiyaab ñu mën ko jëfandikoo kon wax ni allah subhanahu wa taala laysa bi asam wala bi ghaib comme ni ko yonent bi aleyhi salaatu wasalaam tuddee fii ni la tad'una asam wala ghaiba loolu li muy làmbool mooy kon borom bi laysa bi asam wala bi ghaib comme ni nga xam noonu la ñëwee ay melokaan yu bari mu dàqal ko boppam tudd ko lu demee ni ki nelaw gamentu wala coono wala lot comme niñ ko leerale woon ci bind yi nga xam ne jaana lu ci nekk rek bu ko tuddee am na lu tax mu tudd ko dañoo wax ni wa masana min lughub li dafi tawahhum maanaam ngir jeñ lu nit mën a defe naa kon kat yàlla comme dafa bind asamaan ci juróom benni fan kon da xam naa ni war na sonn nga xam ni ñenn ñi sax dem nañ bay wax naa dafa noppalu ca juróom ñaareel ba muy yahudi kon mu wane ni bind na ko ci diir boobu waaye nag amu ca benn coono bind bi ñu ko bind ci diir boobu sax loolu ci coobareem la xikmaam la am njàngale nekk ci waaye teg ci lu wut ni daf ko lott ci bind ko ci diir bu gàtt te xam nañ ne borom subhanahu wa taala wa ma amruna illa waxidatun kalamhin bil basar lu mu bëgg a bind ak lu mu rëy rëy mën na ko bind kalamhin bil basar xeef ak xippi wala xeef rek loolu daal di am lum ni na am loolu dafa daal di am innama amru ida arada shay'an yaqulu kun fayakun kon fii nii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dàq na fi melokaan yi borom bi subhanahu wa taala wala lenn ci melokaan yoo xam ni daf ko tudd bi tafsil détaillé ko mu teg ci kon ginnaaw bi mu dàqee melokaanu tëx ak li nga xam moo di sori muy absent mu ni innama tad'una samian basiran qariban ki ngeen di wookat kuy dégg la kuy gis la waaye ku jige la waaw
loolu bokk ci shahid bi mu gën ko firndeel mu ni inna alladi tad'uunahu ki nga xam ne dangeen ko woo yéen ngi koy woode aqrabu moo gën a jege ila ahadikum min unuqi raahilatihi moo leen gën a jege maanaam moo gën a jege kum mën a doon ci yéen min unuqi raahilatihi ci baatu war waayam la mu war moo xam gëlëm la moo xam mën a doon nee na yàlla moo ko gën a jege baatam boobu li nga xam ne danga ko war nga xam ne boo tàllee sa loxo jàpp ci baat bi yàlla moo la gën a jege sa baatu gileem boobu bal aaya ba ci boppam tegtale na loolu bal mu gën ca fees wa laqad xalaqna al insana wa na'lamu ma tuwaswisu bihi nafsuhu wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid kon xadis bi saxalal na borom subhanahu wa taala sifatu al qurb wasmul qarib min asmaa'i subhanahu wa taala al qarib ku jege la waaye dàqawantiwu teg turab yi nga xam mooy al ala wal ali al aliyul kabir lambu melakaanu al ulu mu saxit ci loolu werante ni fawqa al arsh waaye kon teewut dañ koy saxal li nga xam si moom moo di kawe googu maanaam wane ni du dàqawanteeg jege gi naka noonu maiya googu du dàqawanteeg kawe ga dañuy wax ni borom subhanahu wa taala qaribun bi uluwihi wa aliyun bi dunuwihi maanaam ku jege la ànd ak ku kaweem ca kaw arsh waaye ku kawe la ci kaw arsh ànd ak ku jigeem duñu dàqwante ci àqam bokk na ci li nga xam ne cheikh bi indi na ko ci ay ahadis muy saxalal borom bi wala bokk saxal ni borom subhanahu wa taala way gëm ñi dañ ko gis bu yomal xiyaame muy loo xam ni muy bunti mujjoon indi ci ayaat yi tegtale yi aju ci sifaat muy lu jëm ci gis borom subhanahu wa taala yomal xiyaam fii tamit xadis bi mujj indi ci lu jëm ci melokaan yi muy xadis bi nga xam ni dafay tegtale ni jaam ñi dañuy gis seen borom bu yomal xiyaame kon muy xadisu jarir ibnu abdullah mu ni innakum yonte bi sallallahu alayhi wa sallam ni innakum nak yéen sa taraw na da ngeen gis rabbakum seen borom kama tarawna al qamara laylatul badri comme ni ngeen di gisee weer wi ci laylatul badri mi guddug al badr ñu wax ni mooy bu weer wi amee fukki fan ak ñeent nga xam dafay mat sëkk mu ni laa tudaamuuna fi ru'yati wala laa tudaamuuna fi ru'yati ñaari riwaaya muy ñaari riwaaya yoo xam daqwanti wuñ benn wi li muy tekki mooy dee su leen tooñ ca gis ga maanaam kenn ku ne danga ci jël sab cër ci gis gi bu mat sëkk wala laa tudaamuuna fi ru'yati maanaam du ngeen sësaloo di raj-rajloo ci gis ba te lu ci nekk noonu lay demee kenn ku ne da nga gis borom subhanahu wa taala ci ña ko war a gis ñu dugg aljanna waaye it kenn ku ne da ngay nekk ci sa kër ci aljanna di ko gis amut raj-raj loo comme ni nga xamee ni weer wi fii kenn ku ne da ngay nekk fa nga nekk di ko gis ci jamono boobu ci lu ñuy raj-raj loo wala ñuy xañ kenn mën a dox kenn diggante kenn ak weer woowu mu ni fi in istataatum alla taxlibu ala salaatin qabla tuluuxi shamsi wa salaatin qabla xurubiha fafxalu su ngeen manee ba deesu leen not ci julli njëkk jant bi di fenk muy julli suba ak julli njëkk muy soo muy julli taksaan fafxalu nañ ko def kon li mu wax fee ci kama tarawal xamar loolu borom xam-xam dañu wax ni maanaam fiihi isba tashbihu ruya bir ruya lal mar'i bil mar'i maanaam nurale wuñ ca lañuy gis muy weer wi ci boppam niñ koy gis ñun ñu nurale wuñu weer wi ak borom bi subhanahu wa taala waaye gis gi ñuy gis weer wi ak gis ga ñuy gis borom bi lañuy nuróole waaye du weer wi ak borom bi wax gi wax kama tarawna al xamar maanaam tarawna rabbakum ka ru'yatikum lil xamar maanaam ci anam googu nga xam ne ci gis ci lu raj-raj loo loolu moo koy leeral kon loolu daanaka jarul ñu ci sori ndax bi ñuy leeral ayaat yi tegtale loolu indi woon nañ ci subahaat yi nga xam ne moom la ñenn ci ahlul kalaam indi ak li nga xam moo koy delloo ci waxi borom xam-xam yi kon mën nañu taxaw fi incha allah ba beneen dars ñu dugg ci yeneen yaatal yu aju ci manhaj ahlu sunna wal jamaa ci buntu beeg yeneen yi ci toppaat wa sallallahu ala nabiyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima